jullik tusubaar la nga julli ñaari rakk waaye sa julli wér na ci jullik tàkkusaan la ñaari rakk nga julli sëlmal sa julli wér na jullik timis nga matal julli gee jot nga julli ñaari rakk kese sëlmal sa julli wér na loolu kañ lay mën a nekk ñu ngi ci émission bi ñu dippee seen diine ngeen koy am ci Alif Média TV ajjuma bu jot en direct 7h ci suba ak Faydu bi TV tey suñu émission bi ñu ngi ko def ci xasru salaat lu ñu tuddee wàññi julli kañ lañuy may jullit bi jullik ñeenti ràkk mu wàññi ko julli ñaari ràkk ak yan charte ñoo mën a war a daje ba jullit bi def ko ñetti mbir la nag ñoom ñépp aju ci benn mbir muy tukki mooy tukki nag nekkul ne damay jógee Dakar rek dégg nga dem jam ñaajo dama war a wàññi julli wala nekkul damay jógee Mbuur dem Thiès dama war a wàññi julli déedéet kañ ngay mën a wàññi julli fokk ci diggante bi mooy charte bu njëkk bi yéene bi mooy charte ñaareel bi ñaata fan ngay def ci tukki mi mooy charte ñetteel bi ñoom ñëpp nee naa la ci tukki lañu aju bu ci njëkk mooy almasaafatu diggante bi fi ngay jógee ak fi nga jëm dafa war a mat am na ñu nekk 80 kilomètres am ñu nekk 80 jëm 85 maanaam diggante bi nga jógee ak fa nga jëm su matee 85 kilomètres benn charte ngi noonu boo xam ne war na tax nga yéene wàññi julli beneen bi ci topp mooy fa nga jëm da nga yéene ne doo fa def lu ëpp ñetti fan yooyu nag am na sew-sew bu ci nekk dañ ciy génnee bés bi nga xam ne moom nga départ di tukki ak bés bi ngay ñibbisi ñaari bés yooyu bu ñu leen fa génnewee mu leer la ne la yow fa ngay tukki jëm doo fa def ñetti fan mën nga yéene wàññi ñaara ngi noonu ñetteelu charte bi mooy tukki mi bu mu doon tukki moo xam ne da nga ko def ngir mooy yàlla bu fekkee tukki mi mooy yàlla moo tax ngay tukki ji waroo mën a yéena foofu wàññi julli kon ñett yaa ngi noonu naka lay demee nag mooy tusubaar ñeenti ràkk la da ngay julli ñaari ràkk yu njëkk yi faatiha ak saar gannaaw ràkk bu nekk soo paree nga taaya soo paree nga jug mottali ñaari ràkk yu mujj yi jàng ci faatiha kese su dee ci tukki nga nekk te da ngay wàññi boo jàngee ñaari ràkk yu njëkk yi benn bu nekk gannaaw faatiha nga jàng benn saar da ngay taaya sëlmal waaye booy kàbbaar xarmal na nga yéene ne ci sa xol ne dama fas yéene wàññi julli kon benn ngi noonu waxoon naa la distance bi fi ngay jëm ak fi nga jógee dina mat 80 kilomètres bu ko defee ci sa tukki mi tamit na nga yéene ne sama tukki mi fa su ma yéene am fa lu ëpp ñetti fan parce que ngan ñetti fan la su rombee ñetti fan rek doo too gan dañ lay considérer comme koo xam ne yow fa nga nekk fa nga dëkk am na sew-sew bu nekk foofu gis nga bu fekkee da ngay tukki te dëkk bi nga jëm da nga fa am kër wala nga am fa néeg wala nga am fa famille wala nga am fa nangam donte benn fan nga fa doon def waaye mook fi nga dëkk ñoo yem ci yow ci jàmm jaak coono bi nga ciy dajak yooyu yow doo wàññi mi ngi mel ni ku jógee Dakar jëm njaan ngor ko rek te mu ngi am njaan ngor ko kër am fa néeg bu demee sa fa lay gën a noppaloo warul mën a sukkandiku ci jógee gu muy jógee Dakar noonu yaa seexeetu nee naa la ne man njaayeen laa jëm ñaari fan laa fay am kon damay wàññi julli déedéet njaayeen am nga fa jabar am nga fa doom am nga fa néeg am nga fa ay mbokk yoo xam ne mook Dakar ñoo yem ci yow ci aw nekkin te ku ne xam ne ne julli dégg nga li tax ñu koy wàññi mooy yàlla daf la bëgg a oyofalal ndax coono tukki beeg yooyu kañ ngay mën a wàññi nag fokk ci nga jógee dëkk bi nga xam ne fa nga dëkk
maanaam bëgg a wàññi julli départ goo sa kër sax tusubaar fekk la ba nga fas yéene wàññi déedéet. bu fekkee nag fa nga jëm dégg nga mat na masaafa muy diggante bi nga xam ne fa nga war a wàññee boobaa boo xasee départ sa kër génn nga sa kër moom rek mën nga dugg ci cadre wàññi même bu dee diggante bi nga dawagum matul 80 kilomètres yooyu jógee nga Dakar dégg nga romb nga Tëngéej génn nga yaa ngi côté Diamniadio kii fekk la foofu takkusaan fekk la foofu boo julli mën nga wàññi comme que côté Gambie nga jëm te foofu amoo fa famille amoo fa dara boo demee amaana da nga tumuranke may nañ la nga wàññi. waaye loolu la léegi nag su fekkee ne yow da nga dem di julli ci gannaaw imaam te imaam dafa sax dafay matal yow sa julli gi da nga ko war a matal ndax waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama innama ju'ila al imaamu li yutamma fala taxtalifu alayhi ci xadis boo xam ne Buxaari moom moo ko solo moo tax ñu ne même bu dee da ngaa tukki sax dem ci benn dëkk dégg nga julli ci gannaaw imaam boo xam ne day matal sa julli bu boobaa da ngay matal julli. léegi nag am na sew-sew bu nekk foofu am na ku bëgg lu yomb ba ne waaw teemaa jullee sama kër rek comme su ma jullee ci gannaaw imaam du ma matal damay matal par force waaye boo xalaatee xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne jullig mbooloo moo gënee jullig kenn ñaar fukki daraja ak juróom ñaar da nga def sa xel bismillah da nga def sa xel ne ala kulli xaalin war nga mën a matal julli gi nga julli ci gannaaw imaam jëriñu ca loola jëriñu ci jamaa bi nga xam ne raxma la wa ma ila dalik kon wàññi jullee ngi noonu. léegi nag bu fekkee yow imaam bi dangaa ñëw ñi jiital la te yow dangaa war a wàññi waxal mbooloo mi ne man mii kat musaafir laa sama julli gi dama koy wàññi. soo sëlmalee mbooloo mi nga xam ne ñoom way sax lañu ñi fas yéena ñoom jóg mottali seen julli gi. andi woon nañ fi benn leçon boo xam ne ci xalbu niya la mooy soppi yéena yow aji tukki nga yéene woon nga wàññi julli wallaay taaya nga yaa ngi ak benn imaam nga foog ne yéen ñëpp da ngeen a tukki ndeke imaam bi moom day matal danga war a roy imaam bu imaam jógee pour julli ñetteelu ràkka yow changel sa yéene rek may nañ la nga changé yéena ñaari ràkka yi nga décidé woon julli nga soppi ko muy ñeenti ràkk. léegi bu fekkee imaam nag moom moo war a wàññi julli wax naa ko na ko wax mbooloo mi ne leen man kat sama julli gi dama koy wàññi parce que man damaa tukki si. bu ko defee mbooloo mi jël seeni matukaay xam ne ñun imaam mi bu sëlmalee ñun dañuy jóg comme ñun dañoo sax ci dëkk bi ñu mottali sun ñetteelu ràkk ak ñeenteelu ràkk. donc damay résumer li may wax pour auditeurs yi suivre Alif Média TV Fayda bi TV émission bi ñu dippee seen diine ngeen koy am àjjuma bu jot 7 heures ci suba en direct ma ne la wàññi julli ak yombal la goo xam ne yàlla moom moo ko defal jullit ñi ngi yërëm leen ak bëgg leen. ma ne la condition yi mooy diggante bi ngay jógee ak fa nga jëm dina mat 80 kilomètres benn ngi noonu. ma ne la condition ñaareel bi mooy da nga yéene ne fii ma jëm dinaa fa def loo xam ne du weesu mukk ñetti fan beneen a ngi noonu. beneen bi ci topp ma ne tukki mi may def amut dara loo xam ne dafa nekk mooy yàlla boobu ngay door a mën a wàññi. léegi nag ki nga xam ne dafa tukki dem ba ca biir tukki mi ñaari fan la fa façon yi ne yem waaye mi ngi lijjante mel ne mbir moo xam ne dafa dem li olof yi di wax ne nit ki demam la xam mais xamut ñibbiseem wuute nañ ci àtte bi. am na ñu ne moom bu ñetti fan yi matee
wax naa la ne la génnee ci bés bi muy dem ak bés bi muy ñibbisi mu ñetti fan yi xasee mat altine la dem génne wala altine mu def fa talaata àllarba alxames ajjuma jot la muy réglé sottiwul mu toogaat samedi jot la muy réglé sottiwul mu toogaat ñu bari may nañ ko ne dafa war a continuer di wàññi ndax toogeewut fa sago ba léegi mu ngi ci problème loolu nag bokkut ak am Masamba Touré mu tukki fenn mu neex mu dem ñu ne ko yokkaatal ñaari fan yow def fi semaine yëf yi neex lool ngan gi neex mi ne man koy wutiwuma dara ñette fan yi jeex na rek mu ne nongaaral toog bu boobaa dafay génn ci àtteb ku war a wàññi julli parce que bànneexu bakkanam moom moo ko fa teg waaye du daroor yi dégg nga ñu bàyyi ci xel am na sax ci ngiru dégg nga ko xanafiya yi mooy Abu Xanifata moom lu mu wax mooy tukki daal su fekkee da nga yéena def fa fukki fan ak juróom yow waroo man nga bañ a wàññi waaye feek matut fukki fan ak juróom yow man nga di wàññi ñoom ñoo gën a yombal foofu mooy xanafiya yi waa ñoom bu ne boo demee di tukki mu leer la fa ngay tukki doo fa am lu mat fukki fan ak juróom rek yow mën nga wàññi fan yépp ñoom loolu lañ wax léegi nag am na nit koo xam ne dafa tukki dem na ba dégg nga fas yéene def fa juróom-ñaari fan kanaa kon du wàññi waaye mu def fa ñaari fan la muy réglé wu mu ñibbi innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa kon amul sens bokk ci ñu waroon a wàññi waaye daal loolu ngay jàpp yow mi am xel xamal ne bu fekkee da nga tukki boobu moo xam na nga dem Daara Jolof waaye comme Daara Jolof da nga faa am kër am fa jabar nga xam ne boo fa demee mook Dakar yam kott ci yow bu sukkandiku ci loolu mukk jàpp ne danga war a wàññi say julli sa kër nga nekk rek sa kër nga nekk waaw parce que mbir gu roqsun ak yombal la shar'iyun goo xam ne yàlla moom moo ñu koy indil pour dégg nga dimbale ñu ci ad-diinu yusrun lii moo nekkoon li leen andiloon ci émission seen diine ngeen koy am àjjuma gi bu jot Alif Media TV Fayda bi TV 7h ci suba ñi leen wax ne àjjuma bii di ñëw insha allahu émission bi ci boole julli lañ koy def kañ lay nit ki mën a boole tusubaar ak tàkkusaan kañ lay nit ki mën a boole timis ak gee ak yan condition ñoom ñooy tax nit ki ci sharia ñi may ko mu boole ñaari julli yi julli leen ak boole yi façon yi jamo taxiir ak taqdim dégg nga yooyu yëpp dañ ko leeral ajjuma incha allah ngeeni topp émission seen diine ci chaîne Assalamu Aleykum